Ashabul Kahfi TV bu leen fàttee abonné te bu saale cloche notification yi ndax loolu mooy tax ngeen di mën a am bépp vidéo bi fi bàyyeekoo jaa ngeen jëf. alhamdulillahi alladi xalaqa al insana min sulalatin min tin wa jaalahu bi qudratihi ala qararin makin suma salatu wasalaamu ala afdali lxalqi nabiyina wa xabibina muhammadin ibn abdallah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. mbokk jullit yi gannaaw ba ñu sant yàlla moom mu yeeyu cant julli ci seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu te di leen di ziara. ñoo dikkaati yéen nuñ ko baaxoo di ko defee ak yéen ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di fàttale suñu bopp te di leen di fàttale comme ni ko buur bi subhanahu wa taala waxee ci alquran al karim. tey nag ñu dikkaat ak yéen ci lenn ci xadis abu hurayra an abu hurayra radiyallahu anhu anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal man nafasa mu'minan kurbatin min kurabi dunya nafasa allahu anhu kurbatin min kurabi yawmi alqiyama wa man yasara ala almu'sir yasarahu allah alayhi fi dunya wal axira wa man satara musliman satarahu allah fi dunya wal axira wallahu fi awni al abdi ma kana al abdi fi awni aqihi wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala allahu tariqan ila janna ila axiri al hadis. ñuy fàttalante rek comme ni nga xam ne borom yonente sallallahu alayhi wa sallam noonu lañu dimbale ci ñu xam ne jullit lañ waaye nu ñu war a dundee ci suñu biir. jëleteen yo xadis yonent sallallahu alayhi wa sallam ci abu hurayra mu wax ne képp koo xamante ne doomu aadama suturaal nga sa mbokk jullit waaye dindi nga sa njàqare mbokkum jullit ki nga xam ne dafa nekk ci jafe-jafe lu mu mën a doon ci wàllu àdduna nga mën ko ci dimbale génnee ko ci njàqarem joojee bu yowmal xiyaame borom bi subhanahu wa taala dina dindi sa njàqare yowmal xiyaam. mu waat ba léegi képp koo xamante ne yombalal nga nit ci àdduna bu yowmal xiyaame yàlla dina yombal sa mbir ci àdduna waaye yombal ko ci ki nga xamante mooy yowmal xiyaam. képp koo xamante ne tamit yonent sallallahu alayhi wa sallam wa man satara musliman satarahu llaha fi dunya wal axira képp koo xamante ne suturaan nga sa mbokkum jullit fii ci àdduna xamal ko loo xamante ne yow rek yaa ko xam waaye nga mën koo suturaal ngir yàlla jëmm buur bi subhanahu wa taala suturaal ko ngir sa mbokku jullit la bu yowmal xiyaame borom bi subhanahu wa taala moom moo lay suturaal ci àdduna waaye suturaal la ci nga xam ne mooy yowmal qiyaam. képp koo xamante tamit taxaw nga sa mbokk jullit ci ay yittim ci ay mbiram bu yowmal xiyaame borom bi subhanahu wa taala dina la taxaw. koo xam ne tamit sakku nga ab yoon teggu ci ngir sakku xam-xam yàlla da la ko yombale waaye teggal la ci orientation boo xam ne moo lay yóbbee ci ajjana. kon lu ñu bëgg wax rek mooy jullit suturaal sa mbokk jullit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko sant waaye tamit njàqare doomu aadama nga mën cee taxaw xataa fu mu mën a doon ci wax wala ci jëfin bu boobaa yow borom bi subhanahu wa taala da la koy fayee fa nga xamante ne mooy yowmal qiyaam. kon jullit day suturaal mbokk jullitam jullit day warmaan mbokk jullitam jullit day dimbale mbokk jullitam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu waxoon al muslimu aqul muslim jullit te jullit mooy mbokkam lu mu mbokk ak moom nag mu koy dimbale ci zahir ak baatin. loolu lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant ay njabootam la ñu ci war cee tegu yal nañ ci yàlla boole ñi nga xamante ne mooy
ñu mën a taxawoo loolee di ko mën a dunde ba taseeg peyoo borom bi subhanahu wa taala fi nga xam ne mooy yawmal qiyam. yàlla nañ ci yàlla def, yàlla nañ ci yàlla boole teg ñu ci siraatal mustaqim. yàlla mën na ko te yóbbu na ko, yàlla ko yàlla defal mbokk doomu aadama ñépp bi jaahi sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam. wa aqulu astaghfirullah lakum wa li saa'iril muslimin